أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi bàyyi xel seen jotaay koor asalaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole na ko dellu si nañu beneen yoon ci seen jotaay koor tey jii war a doon suñu juróomeelu jotaay ci suñu xasida gi dafay doon andil moo nii nu nekkoon ci ba tey suñu juróomeelu jotaay waxoon naa la sëriñ baa ngi wéy di ñaan mu mel ni beneen darsa ngi nii bopp war nañ ko ndiwaat ci téere bii di téere bu tedd bii di Faydul Maniyil Mooni xam ne tàbbi nañ ci lu yàgg waaye nag la ko sëriñ bi lay taaye ci ay càkkutéef ci suñu borom subhaanahu wa taala moo kawe lool ba bala nga yegg ci jëmmi maanaay téere bi lu nekk danga fi daje ak moom waaye tamit yal nañu sëriñ bi dëppaleeg lépp. mu mel ni keroog sëriñ bi doon dagaan nekk woy wii di wi daqal yàlla ci woy yi dana ko wax ci fànn googi ndax am na ñeneen ñu taalif ci tawxiid daf koy way bari nañu. Ibnu Asir ca la bokk ak ay gaayam bari nañu waaye sëriñ bi ñaan na yooyu yépp wii moom na ci gënal yàlla borom jaam ñi. mu mel ni kon loole su fa yemoon waxoon naa la su fa yemoon mu doy sëkk waaye nag yëkkatiku jaam ñi seenug texe seenug kawe waaye seenug wëññi ko ci njàqare waaye seenug gindi ko ci yàlla waaye seenug àgg ci yàlla rik sëriñ bi ñaanoon na ko dar seen wees waaye yii yéemul foofu ma ngay wax naan wasalu danaa ñaan ma ngay wéyal allahu yàlla moom mooy suñu borom subhaanahu wa taala alkarim kay aji tëdd ji tey terle bin nabi ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam al mutni bi ka jaaji teel bir ya an laa yazaala way wii du dañ mukk di nekk da nga wàcc suuf saa ni saama wile way raayiqa di yëkkati ko an laa yazaala ba du dañ mukk sànni sama way wii la way rayqa di yëkkati ko mubaarakan di mbir muñ taral naafi'an di wuy jariñu lool wa faayiqa te aji jiitu ay maasam raw rek ne ca kanam kay xataa ba bopp dana nekk bi ci moom in tafaa jariñu kulla man képp koo xam ne yuhibbu dana ko sopp waaw dana sopp kan allahu yàlla wa rasula akub yonenteem xillun moo xam xaritub yàlla la aw muhib wala soppeem kon la nga ciy dégg kay mooy gaay yàlla yi nga xam ala inaw de wala xam na leen wala hum yasanun wala boog allah waliyu lasina amanu yuxrijuna mina sulumaati ila nuur lasina kafaru awliyaa taaxun ila axiri aya moom waliyu yeeg ndongo yu tuutaan yi ba mel ni man ñëpp ci yam way wii daal da nekk di jëriñ képp koo xamante ni bii sopp na suñ boroom subhaanahu wa taala akub yonanteem ak ku mën a doon loolu nag jullit ñëpp ci bokk jullit ñëpp ci dugg moo tax mu ne baarakan ginnaaw buñ ko barkeele naafi'an muy jëriña lool wa faayiqa tamit aji raw xataa boobu bu mujj an in tafa jëriñ bi ci moom mooy wii kulla man képp koo xam ne yuhib dana ko sopp allahu yàlla wa rasul akub yonanteem xillun moo xam ab soppem la mooy xaatub yàlla aw muhib wala ab soppeem xillun ma xarit aw muhib aw soppeem wa kaw noo akub nekkam moom xasida gii di Faydul Maniyil Mooni moo jële kullu rajasin yàlla na raw bépp way rajas mooy way xam nga wesar moom la tubaab di wax prouche mooy dund rek dem way nag mooy nii ko sëriñ bi nosee nosu mu nga am day nosew nga xam allahu wa rasulun xillun wahibun
mubarakun wa naafixun wa faayiqa xata bihi intafaqa kullu man yuhib ak yu demel loolu ñu ko nosee noonu mel ni ay way mu ni way sëriñ bi nee na wuñ ci mën a tëgg rek wii na ko gàcceel moo tax mu ne moo jëla na ko gàcceel wa kawnuhu ak nekkam moo jëla moom téere bi moo jëla di gàcceel kulla rajas bépp way wun way si kanamam fii baabihi ci buntu bii ma ko way mooy buntu tawxiid maanaam ku mas a woy ci tawxiid waxoon naa la ko ca gannaaw ne lu ibnu asir way na ko ibnu xaldun way na ko ci nu leen a lim fii ndax bari nañu waaye nag buntu bii di buntu tawxiid daal wéetal yàlla daal wépp way wun ci mas a way wii na ko gàtteel saa way wii na ko gàcceel moom waaw mu mel ni kon moo tax mu ni wa kawnuhu aku nekkam mu'ajjala di gàcceel kullu rajisin yëpp way fii baabihi ci buntu bii ma ko way te mooy tawxiid ahla na gën a kawe wala ba dee fi ka gën a mën a fent ci way mu'ajjala na ko lottuloo wala nga ni nga jiital ko ni mu'ajjisa di lottuloo ahla ba defee ni aji gën gaa fent mën a way wala gën gaa kawe fent xam nga fent way toog fent way woo xamante ni dafay jariñ nee na ka defee ni mu gën a dàq fent way maanaam way yi moom na ko gàcceel moom maanaam moo gis na ko lottuloo moom waaw wala nga juutal ko ni ahla ba defee ni aji gën a jaa kawe fent mën a way moo gis na ko fent la mën na ñaar yëpp kon way wi bu mu am denn ci maasam waaye itam ku dàq fent baa mu defee ni mu dàq fent na ko gàcceloo ma nga wéy de waa dakkoona aku nekkam annuura di leer fi makaati bi ci kàggu ya wala ca kàggu ya mooy bibliothèque ya maanaa demal ci bibliothèque ba gën a rëy ci àdduna livre ya fees fa dell yii di fiq yii di tasaw yii di mantiq yii di arud yii di bayaan yii di xikam waaye bu nekk ci seen biir nay leer ndax faydu mooy ay leer yu bëgg waxoon naa ne ko ca gannaaw leer xam-xam yu bëgg ci suñu borom subhanahu wa taala di jot sotti ko ci jàmm bi fa muy bëgg du jeex waaye fi mu sotti ko du jeex kon mu nekkee ca bibliothèque yooyu bu nekkee téere moom na fa nekk leer moom kuy fëyi ba egg fa na toog na tombe na ci leer suñu borom subhanahu wa taala wan akum nekkam am nuura di leer fi makkaati bi ca kaggu ya wala ca bibliothèque ya waaw mu ci ba di teeyal nafsa bépp nit bu ko tuddee bakkan bépp nit xaar yi boo xam ne jàng na ko bakkaati bi boo ak boo bind na ko nafsi gi jëmm la ci jublu boo ko tuddee bakkan ndax jépp jëmm joo xamante ni bii jàng na way wi wala mu bind ko yàlla na ko teeyal waa ni ya jurra te it yàlla na ay wéy di wommate li jinaani jëme ajana kulla man képp koo xamante ni laazamoo taxoo na ko laazamoo mooy taxoo na ko mooy koo xamante bii da koy faral di jàng taxoo ko waaw moom faydul xaniyil mu'ni bi yàlla na ko mat jëme ko aljana yal na ci yàlla boole wa kawnuhu ak nekkam isnal amin di sax waay kuulute maanaa isnal asin mooy tata suñu borom joo xamante ni bii képp ku ca tabbi am nga kóolute maqaam Ibrahima man daxala fiihi kaana aminan maanaa way wii na mel ni maqaama Ibrahima nga xam ni ku fa taxaw wala ku fa tabbi am nga kóolute yaa rabbi ij'alil muridina maan fi isnal asin wa samlaj ma da ngay dégg mu di ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu tabbal murid ca tataam joojee nga xam ni képp ku ca tabbi am nga sécurité moo tax mu ne laa samu toxoo képp ko taxoo ba kaw noo ku nekkam is na di tata al aman joj kóolute ana saa soo ci tabbe cooy wi saa soo ko jàngee saa yoo ko xamee saa yoo ko bàyyee xel mooy sa mujj waan yakuna wu nekk ba tey bàyyee gudde ma ngay ñaan ba léegi daari do saytaani di dàq saytaane waais bi aku kuréelam xam nga saytaane léeg-léeg day jëflanteeg ndongo lu mel ni man day tàyyee ñëw ndax jërul ma jóg day yabal kenn ci ngox ndeere rek mu yabale bu dee kuréel la mu yabal kuréel kenn ku ne jël waay ab armée la yor sa jot saa yu waaju baax jógee di def lu baax mbooloo moom may jóg ni kër këpp ni du fi amee bu kenn jógee bëgg a def lu baax kenn nam jóg ni du fi amee bu ponkal dëgg jógee
bëgg def lu baax ko melni sëriñ bi nga xamni da wax njabot ga ni len ke mom sa bop mu ci doy yow xona ko ca jeewal di goon nga xista ba mo tax sëriñ bi wax ni na dàq saytaane wax bi ak kuréelam an qibalil awtaani wolif jublu dëkk ya moom daal fépp foo xamante ni bii téere bi jublu na fa dàq saytaane mu dem feneen foo xamante ni bi jublu ko masalan fii ci Sénégal na ko fi dàq muy fa nga xamante ni bii fa nga xam téere ba lijjanti wuñ ko xamuñu ko jànguñu ko sëriñ bi dellu tekkee ni waan akuna ma ngay ñaan de raaxatal muallimi wal mutaallimi la da taallumi waaw na nekk di téere bi na nekk di noflaay kan muy al muallimi képp kuy xamle wala kuy jàngale sëriñ bi jàngale wala kum mën a doon kuy jàngale wala kuy yare yàlla na téere bi nekk ab noflaayam wal mutaallimi waaye tamit na nekk noflaay tamit jàngal la da taallumi fa jànguwaay ba xam nga léeg-léeg sëriñ te ab taalibeem wala sëriñ daara téeb ndongam ay at yu yàgg xëy na téere yim koy jàngal faaw mu jàng ci ab lim bu bari ngir mën a dajale xeeti xam-xam yi bëgg a dajale ci moom yëpp waaye nag nee na téere bii moom nafar nekk seenum noflaay nga xam ne su ko waaj a jàngalee kam koy jàngal jàng ko dégg ko lamp ko na xam lépp nekk ca aji jàngale jo nopp la ka bi jàngal noppalu ñoom ñëpp ñu am noflaay laata taxalam fa ni jàngee nu daaneel waan ma ngay wéy di ñaan waan yuqirra yal na seral aynu kulli man nasar bëtu képp koo xamante ni xool na fii jëme ci téere bi allahu akbar ubbi rek xool saa yu ubbee xool rek sëriñ bi nee na yàlla na nekk sa seddu bët nag arab la koy wax waaye seddu xol la wolof di wax seddu wolof seddu xol lay wax seddu wolof lu juróom wolof tuna yu ni lii mooy sedd na sama xol moo tax ma ne waan wa an yuqirra baba mi sedd aynu kullu man nasar xoolub képp koo xamante ni bi xool na fii jëme ci téere bi ko teggi bët waaye xol la jublu wa mushiban lima lahu asar waaye tamit na nekk moom téere bi lépp loo na demal lépp loo xamante ni bi suñ borom subhanahu wa taala daf koy wàcce muy xasar ci di lor maanaam xasar mooy lor di lor waaye wayil wa kawnuhu akuk nekkam foofu lañu daanele muhriyal man hawaahu bima bihi yaxsa bima yahwaahu maanaam wa kawnuhu akuk nekkam moom téere bi muhriya di yéenal di jàppandal man hawaahu ka nga xam ne làq na ko bima bihi ci lépp loo xamante ni bii yahwaahu bëgg na ko bima ci lépp loo xam ne bëgg na ko yaxwaahu na ko bëgg yaxsaana ko yéwénal lépp loo xam ni nit bëgg na ko loola mel ni dafa xaw a jafe yàlla na waaju ko am gim ko am yaa ji am gim am yee téere bi yàlla na yombal loole maanaam jëm bi am téere bi day taxawaay tey siirul asiir maanaam yombal lu jafe jëmi am gi rek day yombal lu jafe nag waaw kii xam ne làq na ko rek la wax yaxsaana ko jàppandal léegi nag fii nag fi lay taxaw wax la nag ni nga ko tudde xam naa ni nga ko tudde ba la ñu la ko wax insha allah ci kàttan yàlla ak mën-mënam topp nu ci suñ jotaay yéen di ñëw ba tey jeexagul de tarjumaan ji jeexagul de waaw ñaan yaa riis lam ci dëxëñ riis insha allah kon jéegul waram xam-xam yi tuba leen wi rudu ila lislam ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wa assalaamu alaykum wa rahmatullah